nee na ko ci ñun waa asalaamaaleykum tey ñu ngi fii tey ci Massalikul Jinaan julee fii ànd ceeg Diourine Mbacke Faye ànd ceeg waa Sénégal ànd ceeg képp kuy julit ñuy baalu ak ñëpp di gërëm ñëpp ñun waa Improd ñu ngi gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp ndax ak dafa sew des fois nit tooñ nit ci tooñ bu ndaw des fois nit waxal nit wax bu ndaw waaye des fois tamit ñu bind loo xam ne tamit du su ñun waaye nit ñaa da koy jox pour ñu bind te loolu dafa am njëriñ ñu ngi baalu ak ñëpp waa Improd TV di abaalu ñëpp ak di sargal ñëpp ndax tey bésu Iid la bésu julit la bésu sargal la bésu sant la ndax weer doon 30 jours yaakaar naa ni Improd li mu def ci koor gi bàyyi nu leen benn yoon ñu ngi woon ci koor gi dem seeti artistes yi seeti homme religieux yi seeti homme culture yi seeti homme politique yi waaye tey ne Improd tey mu ngi fay Massalikul Jinaan di leen baalu ak di leen jox seen ndéwénal spécial ndéwénal boo xam tey fi leen ñëw tey ji di leen nuyu di leen sant di leen sargal ndax tamit nee naa ko ci nit soo toggee 30 jours woor ko na war na baalu ak ñëpp waaye kon man Bour Gueweul maa ngi baalu ak ñëpp Medoune Diouf tamit mu ngi baalu ak ñëpp waaye tamit Improd tamit ñu ngi baalu ak ñëpp ndax tamit olof jaay na baaloo dafa sax ci xol waaye baalu koo ko jox mu baal la kon Muhammadu Rasulullah ku farak moom doomer ka shams min kamudin asarat anu laylatul xaraar jëmm jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah tatabaha wooy bi kal usur wa tasmo bi kal aliyaw wa bada wooy aliyaw bilay jëmm yow yaay Muhammadu Rasulullah wa badalil wujudi min karimun moom yonent bi min karimin abawooy kurama ay nasabul hula bil hula xaladan anu jaw ma woy jaw saw bilay jëm yow yaay Muhammadu Rasulullah wa moyen ay waay Muhammadu Rasulullah ko farak moom doomer yasal wujudi kun li bi judi wajal wujudi fawqala daay xabli wi daada borom juma ji neena xuduli murad yaa mana fada bila kiraay ablil bururay xinil xarora abdan surura li kuliraay ba déwén. wala ba nga ko tiimee ci rawdu ba loo yëg ku ne xam seen diggante ak Seydina Mohamed ba nga ko tiimee di ko bàkk loo yëg. man foofu mu fa nekk damay jànnaxe man kay li may ñaan kay mooy bokkaat ci aj gi rek bu bee rek ma dem ndal la bëgg. ci sa diggante yonent bi. xam mënu ma koy expliquer loolu benn affaire la. غير المغضوب عليهم ولا الضالين من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى نارها ثم لا يموت فيها من دساها كذبت ثمود بدعواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر jooje yow yaay Muhammadu Rasulullah tatabaha wooy bi kal usur wa tasmo bi kal aliyaw wa bada wooy aliyaw yëngu foofu ixlaas da nga koy def ci xalaaxaat yi nga xamante ne al ixlaas fi la xalaaxaat
في هذا الأمر بالصدق في المعاملة فلا ينتصر الإنسان من وراء ذلك منفعة ولا يتخذ صالح وسيلة إلى مصلحة شخصية كما يتحقق الإخلاص بتقديم النصيحة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر إخلاص يمut foofu da ngaa war sa jote ak nit ñi nga di ci def am ixlaas nga xam ne sama xarit li may jëflante ci ixlaas laa koy def li ma koy defal du ma ci seen njëriñ loolu koy saama doo ci seen sa maslaha sax si mooy sa njëriñ bopp ixlaas yi da nga koo war a def ci lépp loo xam ne gis nga ne war nga ko leer moom sa bopp bi war ki nga àndal nga di ko leer di ko digal lu baax di ko tere ndax alxuraan bi muy am na ñooy ngaa ñi ñox bu ne di ngaa ñi gaa ko laay naa xam na an munkari fa la bis maga ñooñu de alak naa leen ndax dañ daw tere rek du ko ku ci gis sa morom muy dugg ci lu may doo ko tere kon yëmul foofu nag moom ixlaas ci sa ci ñi nga joteel da nga leen war imaanam indal xaaja da nga leen war a dimbali bu amee aaja wala dal wala musaahada indal talab bu sàkkoo ndimbal ci yow da nga ko war a dimbali wala indal gaaw nee naa ko de sëñ Touba Ndiaye sëñ Touba Thiam dafa ñëw tey sëñ Touba Thiam borom xas yu neex yi taaliba sëñ Touba bi ki la xam ne saan mu ngi fii ci daara bi nekk ci jumaa ji fii di jàng xas ci yoonu sëñ Touba ci yoonu murid déwénati waaw ñu ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal télé bi yàlla na suñu borom def ko mbokk ci télé yi gën a avancé ci barke Masaalikul Jinaan barke Xaadim Rasul kon ñu ubbi ci xas dee rek delloo leen kàddu gi bismillah hamdi li rabbil karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an mala'a muhammadun salawatu lahi fi abadina علي في اسبي كلي بي كلا أدعو إلى الذي حمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برأ ناجيته جل أهواما وكرمني تكريم هاد وكل من لخط برئا رحمن وعبلي جميع خلق رحمة من يغني عني شر من قرآن خرأ سن بامبا نين خط أمة المصطفى عن كل مفسدتنا وترحم الخلق يا من جادهم بدأ يا مالك الملك يا من جلال خواد ارحم جميع الورى يا هاديا أردا ما خطناه القلب من درر بجاي أفضل من لله خط لجا سرين توبا سواي دنيا واي كنين balaysa sawaay du xàcc jëm fa neen deesu la gëm di gëm ka neen sa diina doy na xarnu bee jaa ngeen jëf yal na yàlla barkeel barke Seexul Xadim. nee naa ko ci jërëjëf nee naa ko yaakaar tey ñu ngi fi tey Masaalikul Jinaan ànd ceeg soppe yi ndongo yi taalibe yi ak am di jàmb yi ndax nee naa ko ci MPROD TV Sénégal njaay la MPROD TV àdduna waaye MPROD TV lépp lu muy def ci lu baax dox te social noonu la ñu ngi fi tey di sant na Serigne Mbacké Faye bu baax mi nee naa ko ci ki la xam mooy joriñ bi di gërëm ñëpp di gërëm son excellence léegi nag ñu jox rendez-vous nag ci kanam tuuti ñu ngi dem ci kër artistes yi dem ci kër nit ñi xool ñuy lakkee ñuy préparé romb tailleur yi xool lanu dagg xool lanu war a sol incha allah entier MPROD TV MPROD TV daal MPROD la ndax MPROD TV du bàyyi dara social côté MPROD TV avec Medoune Diouf Bour Guéweul nee naa ko ci l'homme fort l'homme qui rend les choses les plus futiles et utiles dans le sport sénégalais waaye goto yàqu déru ba yi xam naa daanaan la Medoune dama sañse na waaye sañse bi maa ngi ko tuddee président Macky Sall Sallam Toro Baye Amadou Kor Marème bi la xam ni sàmm liggéey bi ki nga xam ne ndeysaan ba mu ne président léegi yàqu ci dara na sama waaja di gërëm Aïcha Lo ndam Guédé Fass ba nga ndam Karo ba nga ndam Aïcha Lo di gërëm tamit la maison des échanges maîtresse Yéna Ba Dieye Tening Sala Tening Kolema yaakaar yi maa jox sama xarit xol boobu di gërëm kii moom Abdoulaye Diouf Sarr ak Maktar ba Jéeri Koli waaye Fatima ki la xam ne Cheikh Ahmed Diane ba le ministre de la Médina waaye di fàtte dama fàttali ko samay xarit samay doomu ndey samay am di jàmm Ndakaaru Ndiaye su ma leen damay jub géer yi à suivre maa ngi ñëw ak MPROD TV nan la seet si ak Medoune Diouf l'enfant bien préparé et bien saisir l'enfant cocktailisé à danger du ay fo waaye bés du tuut borom lay tolloon à Medoune naa leen ñu ngi en face de Pape Djibril Pape noo def gis nañ la nga ñëw Masaalikul Jinaan noo dundee julli gi ak sa kori
sant yàlla bu baax ak balu ak sénégalais yëpp si biir réew mi ak si bitim réew di sant sunu borom bu baax moom mi ñu permettre ñu dund korité bi woor gi déjà ba mu jeex daal di wori si jàmm ak salaam di ñaanal ñi nga xamante ni ay way jiitu lañ ay way dawlu lañ sunu borom xare leen arjana woyofal li nga xamante defal leen ngërëmam ak yërmandeem mu nekk loo xamante ni nag lu am solo la di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp di ñaanal sénégalais yëpp yi nekk si biir réew mi ak si bitim réew di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir sunu borom yàggal ko fi wéral ko di ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour di ñaanal kilifa diine yëpp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réew mi sunu borom defal leen jàmm bàyyi leen fi ndax ñoom seen présence la boo xam dafay rassurer li nga xam moom mooy sénégalais ak sénégalaises yi. ak suuf nga ci langue gi nit ñi adhésion bi bari lan nga lebal sénégalais yi. sénégalais yi moom mënuma leen a fay maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax sunu yéene rek la ñu am te yéene yàgg naa dugal borom yéene boobu nag moom moo ñu dugal ci lii fa ñu nekkoon yéene moo ñu fa bàyyi woon fii ñu nekk te yéene moo ñu ci dugal yéene nag ak itte dañoo xamul soxla boo xamante ni ci kaw suuf xaj na ci loolu moo tax ñun li ñuy ñaan sénégalais yi ak sénégalaises yëpp mooy ñu gën a am itte ci dimbalante ñu gën a am itte ci bennoo ndax ba ci Cheikh Ahmadou Bamba contrat moral bi nga xam moom la amoon ak yonent bi salaatu wasalaam bi mu ko feeñoo loolu la waxanteeg moom rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat himma boobu moom mooy volonté nag ci lu mu am volonté politique sax la ñuy wax volonté ci lu mu am loola day tawféex moom moo ci am donc bu ñu àndee jàppalante ci dëgg sunu borom dinañu defal loo xamante ni loolu moo kawe suñu njort donc je pense que ne loolu sénégalais yi daal wax dëgg yàlla man cant laa leen ameel ak ngërëm cant bu baax ak ngërëm bu baax di leen ñaan tamit ñu gunge ñu ba li ñu bëgg ñu am ko suñu ko amee it ñu ñaanal ñu ba ñu delloo ko pour l'intérêt exclusif des Sénégalais incha allah. waaw sa gis-gis ak sa taxawaay ci réew mi ak vision bi lan la ak fan nga jëm ak fan nga bëgg a yóbbu réew mi ci li ngay laaj. xam nga réew mi moom soo ko bëggee am ci yéene ndono la ndax da nga ñëw ci réew moo xamante da nga fay fekk ñoo xam ay jàmbaar lañu woon. Imam wax na ko léegi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci itte joo xamante ni amoon na ko ngir réew mi sunu borom def fi tawféex keroog ba mu liggéeyee yonent bi salaatu wa salaam liggéey bu rëy boobu ak sunu borom si Gabon bi muy ñibbisi ba ñibbisi jotee ijjaxal rujjoox yi ilaa xaw mii la wax sahadatana wal takfina yow ma jam xil xalqi niiraana donc mooy li nga xamante ne amee naa ko ci tukki bi maa ngi ñaan nag dem bokk ko ak ñi nga xamante ni mooy suma askan ñun nag sunu astuut ci xam-xam sunu temps sunu énergie sunu itte dañ koo bëgg a bokk ak sénégalais yi yéene moo ñu mës a teg fépp fu ñu mës a egg fépp fu ñu mën a nekk fii ñu nekk tamit tey jii yéene ju mat sëkk lañ ci ànd ak itte ju mat sëkk nag lañ ci ànd fooye wuñu ko caaxaane wuñu ko dañ ciy fas yéene liggéeyal sunu borom liggéeyal ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam liggéeyal ci Cheikh Ahmadou Bamba liggéeyal ci magu réew mi yëpp. muy pàkk bu doy waar ku ne xam galgal yi ci nekk ak gàllankoor yeeg galgal yeeg kalante yi ndax pare nga pour affronter loolu. sant sunu borom bu baax a baax a baax ndax ceux qui vivent sont ceux qui luttent. àdduna lépp xeex la àdduna lépp taxawaay la àdduna lépp itte la ku nekk nag da ngay nekk ci li nga war a nekk ku mucc suba ba ngoon jot sunu borom moom moo la musal waaye yéene ak yitte ju mag ak yéene nit ñi jàmm ak yéene sénégalais yi jàmm sunu borom moo ñu wërsëgal ñu bëgg Sénégal bëgg sénégalais yi loolu wërsëg bu ñu sunu borom defal la ñu ko ci sant bu baax di ko ci gërëm. amiin Pape Djibril Fall continue le journalisme wala bàyyi na. fi mu ne nii nag moom làmb ji am na gan. bon mbokk internautes yi tey ñu ngi Massalikul Jinaan ñu ngi en face de Benjamin nag kenn dootu ko présent noo dundee sa Korité ak noo julli see Massalikul Jinaan. waaw ñuy ziar Grand Médoune di ziar waa Mprod di nuyu suñu mbokk internet yi ñuy seetaan di baalu tey baal ñëpp ak di ñaan suñu borom boole ñu jégal te defal ñu gudd fan ak wér nangul ñu suñu koor wax dëgg yàlla mbégte la ñu am tey ci julli gi ndax ku ne xam na ni buñ ci duggee suñu ñaan mooy yàlla nañ ci dugg ak bisimilah rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil alamin suñu borom may nañu ko tey ñëw nañ taxawal nañ julli gi sant yàlla daal sant yàlla bërëb bii nag moom day bërëb boo xam ne man moo fi taxawee daal lu may yëg maanaam da nga yëg Touba moo tax man lu Pikine sori fii laay ñëw wax dëgg yàlla di kontaan daal di kontaan bu baax a baax a baax waaw di santaat Serigne Touba wér-wér. ku ko lii daa xam sëñ Touba taxawaayam. ndax xam sëñ Touba dafa jafe. waaye taxawaayam rek. ci fànn yu bëri te daa bëgg sëñ Touba. moom loolu la wane.
loolu la wane sëñ bi nag wax dëgg yàlla dafa wane kan mooy sëñ Touba. nan la ko wane fu mu waxee alxuraan bay jël xasaayid teg si wetam nga xam ni sëñ Touba léppam alxuraan nga xam ne xasaayid yi dafay jël alxuraan fexe ak pédagogie bi sëñ bi am ba nit ñi gën ko mën xam gën ko mën jëfee man nag nee naa ko jàngale moom tey bi dafa am solo te fii Sénégal toll nee naa leen Sénégal toppewuñ ko lu dul ay jikko yu rafet ak stabilité bu mu am balaa or di am balaa pétrole di am jàmm ji fi nekkoon jàmm nag wax dëgg yàlla li fi sëñ Touba woote kenn wootewu ko fi moom moo woote dëgg jàmm nee naa leen su jàmm amul woon su sëñ Touba wootewul woon jàmm jéggalewul kenn du mën jéggale ba àgg fi sëñ Touba àgg seetal dund gi mu dund ni mu mettee si exilam bi seetal sëñ Touba moom pesewul ñeent fukki kilo ak juróom moom mooy yanu bagaasam yooyu nekk foofu nga xam ni li nekk matt na ka fa taw bi di taw si kawam ñu teqale ko ak njabootam tasaare ay këram waaye bi mu jëkkee teg tànk lu mu jëkk def mooy jéggale ndax xam na ni jéggale boobu mooy jur jàmm ëllëg murid yi man sëñ Touba su jéggalewul woon ak bëgg gi ma bëgg sëñ Touba tey mën naa doon terroriste dama koy fayul si Touba bi waaye tey Touba bu ma gis dama lay jàppe sama moroomu mindaa foo ndax sëñ Touba jéggal na leen dimbali gi nga xam ni rafetal jukko yi nag loolu tey moo mën jëmale Sénégal kanam rawatina ñu ngi jëm si élection su nit ñi jiitalee seen bëgg-bëgg te rafetalul seen jukko du sotti te Sénégal gii ku fi bëgg am njariñ amal njariñ Sénégal jëkkal jiital jàmm yéene sa morom jàmm te mën jéggale waaye sëñ bi jàngale leneen loo xam ni wax naa ko léegi mu dëggal ka nee naa ko dimbalee gi nga xam ni moo nekk si lislaam dafa am fondement koo tànne ke nekk dimbali ko soo ko dimbalee sa borom gën la dimbali nga mën dimbalee waaw koo tànne ke nekk dimbali ko sa borom gën la dimbali nga mën dimbalee te nag seetal ku dem Touba do musuloo dégg ñu ni famine dana am Touba déedéet foo dugg lekk ba suur foo dugg ñu jàppale la kon nag wax dëgg yàlla nanu sant yàlla waaye nag yàlla may na ndam sëñ Touba Masalik bi fierté wu l'islam la waxuma sax fierté sëñ Touba Masalik bi fierté l'islam la te fàtte lim fi daj ñetti guddi yëm yooyu fi ñu ko dugal ak nin ko toroxale mu dem bay waaj wax ni day yëkkati sax woote jihaad soxna jaara fekk ka fa ni ko déedéet daa am ndam de moo am yaay ju baax waay yàlla noonu yàlla fayal soxna jaara bu sa jërëjëf Dakar Buzz ak Fadal yéen moom yéenay Sénégal yéen a xew ci jamono fi mu toll nii tey bi nga tàbbee ci pàkk bu sell bi en tant que dongob sëñ Touba taalib sëñ Touba loo yëg noonu li ma daan yëg rek mooy ñun moom ay taalib sëñ Touba lañu ñun bu ñu ñëwee fii rek dañuy yëg sëñ Touba ba mu jeex ndax lii ci digg Ndakaaru bu doy waar la tey jii ñëpp di fi taje képp kuy jullit rek parce que lii defaruñ ko ngir murit rek képp kuy jullit rek ci nga bokk pàkku yàlla moom képp kuy yëg yàlla rek ci nga bokk kon nag ñi ngi ñaanal ñëpp di baalu ñëpp àq di ñaanal Sénégal nag di wax ni nañu rafetal xol yi di wax ni nañu jàppante te xam ne àdduna amul solo ñu bàyyi ay bi ñuy waxante parce que léegi réseaux sociaux yi dafa doy waar léegi nit ñi yàqante bi audio wante yi loolu nañ ko bàyyi te xam ne ñun ñoo bokk ndey ak baay Sénégal mag ñi li ñu xamoon mooy benn bopp lañu ñun xale yi bu ñu yàq loolu te ñi ngi aw ci yoon boo xamante ne si ci yoonu yàq loolu lañ aw àdduna amul solo maam Abdou Aziz Sy mu baax ma danaa wax naan nëbbu leen ay bi tey wax lu baax mais dafa mel ni ñun léegi ay wi moo ñu gënal wax lu baax te képp ku yàlla wi ñu sa sutura benn seconde rek wallaahi ñëpp xeeb la ku ne am nga looy nëbb mais nañu rafetal xol yi te xam ne àdduna amul solo nañuy wax lu baax nañuy wax baax yi xoolal lii ni mu neexee tey ñëpp a kontaan tey xoolal li imam bi xutba tey te chaque fois loolu lay wax di ko répété
imaam sëñ Moustapha nañ ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér. ñëpp kontaan nañu ñëpp bëgg nañu. ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp waa Dakar Actu ak waa Dakar Buzz ak Impro xam nga yéen yéenay Sénégal léegi da ngeen a téye réew mi yéen nga la àdduna ñu ngi leen di ñaanal bu baax ba seen société yi gën a yaatu barke Cheikh maa ngi nuyu nag sama client yëpp képp kuy jënd ci man or maa ngi lay baalu àq di la ñaanal parce que liggéey yombul te léeg-léeg nga tooñ client mënut a ñàkk kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax nuyu nañ leen wasalaam. waaye li ngay jaay baax ku dem dina dikkaat. macha allah am na loolu am na